soldier milk so joxoñal kenn pif la pif DG from Guédiawaye boy kaay waaw ku ñëw baax kenn waaw boy dem de voilà 12 kilos loolu su baaxee xool après ñan ñooy yéegaat ñan ñooy wàccaat léegi ñan ñoo si topp méta 106 ayo wa jiw ayo bismillah get the ticket watching out
ay di abali te du ma sita ci ba ci dara bi ci teggi ci ya xam nga bokkoon ñu dëkk jom du laajani baba di pegg ni nga takku dëkk nim nga def jàng ci so time every moment ngay tege ni nga kay gisee ni fi ram si doy tek si so ka ak si so boy mo ko yam ndax ba du dem ya ko ki jëm man da ngay rap nga rap na la ku te bi ñu ko ma ngay teg ci mu do ñobulo defal bu raga waxal lu bari waxal nang rek ba def lu bari Gis nga aji kumba bi mi la may gën di teg na
te dama laajte écouteur damay sax di écouteur bëgg de shit may gën di am rimi la may teg de gis nga benn jara jara rami la may teg de gis nga jërëjëf ma koy gën di teg de gis nga benn jaaro si fa RV ni nga di tax lu tax ni nga jaaro rami la ñuy gën di teg de gis nga benn laaso rami la may teg de gis nga fii de benn laafi rimi la may gën di gis nga nigga buusa may nga rami la may gën di teg rek nigga kay ma may la rimi la ñuy gën di teg rek gis nga may ak di daas teg nga rab ko ko betaas rimi la may gën di teg rek nga may sax di oh nigga as tuut kay ma may la as tuut rimi la may gën di teg rek bul ma toxat ni ma tuut rimi la ñuy gën di teg may gën di teg gis nga xat rami la may gën di teg rek def lay daal di xali comme dama gën di teg rimi la may teg rek nga may sax di sekk rimi la may teg rek gis nga lu mu sekk indi sa sekk ma ki sàll li du nekk sàll maa ngi teg rek gis nga école rimi la may teg rek nga may sax ku benn am na lu gis ci yow xam naa ni mooy sa xuri booy dagg nga jabar boo dee laajte da ngay fulle rab di dem booy wan ma kanam loo may bootee rab di inforo gëj laa ci rab kaay nga root si maa ngi nii di rap booy nga may jéem a bëma da nga juutu c'est normal kay booy dinaa la tëjëf beat bass mélodie rab di dem booy ni nga xool ma xam nga mélodie dama xaw a wéeti rab di dem ba tey bass press di gën di graaw door naa la teg di MC de da ngay laaw yaa ko teg ci rap tàmbali naa ko def bi daaw nigga yow de da ngay jàng rab di dem ba tey boobu ba léegi dama ñàng moo tax na woo ma xool impro di tem booy da nga bon xool maa ngi rab di bi yow il faut que ma bir ma dose le tempo daaji sew rap daaji lu def li daaji seen i pen fire flam def bomb fire romb boy bi gis ma leen lu ngay tere bomb ey lu mel ni yàggul moo tax ma dëkkee muñ sa yëf bi yàgg nekk cere ma dëkkee muñ ni muus laa teg kon ba sama zin seen mi daa tiraat yeer ni ay lebu tardé hey man dama bopp raw ma damay joyee big ben ki ma gën a bëgg sama saal moo ci gis di kenn sa fekk la ci fay wekki lak ñuy triché dama dëgg na aw te taxal ma benn téere sama xale gi toog solo ma tàng rek ma jóg bu dee dugg ci chemical bi ak leen noo teg ko jóg ba wax lu ngeen déggul na ngeen mën a noppi sama premier projet ambition tekki la solution la kii di dafa sadi dafa xat li ba ma dugal ngay xam ne kii moo nga daw jaxatu ok maga duñu classe da ngay cof ni bomba classe yeah gis nga nu koy tere bu doon école sax duñ ko classe non ok gis nga nu ma njoolee yow da nga gàtt gis nga noonu laa lay judalee ba ndax gaañ bi la gàtt man dama sadi ko joxal ma gàtt ba gàtt maa koy dawal ni dum la bàyyi man da ngay cof ok raay moo ñëw dama xam sax suñu jigéen ni nga bëj xam gis nga damay jobe man dam la gën a kon en gis nga tali ñu ngi ci bind ABC boo duggee si man wallahi sa niveau bi dama koy àgg. Ok.
ambition la ak ba problème ba jox la solution dama gën a sori këli sax nangu nañu man sama son bu ko weddee sama ay mbir yaa dama ko ci sama son ba tey ba rafet damay jëpp roo gaa yi fi nekk wallaay dañ nangu man maay seet ay pro DJ Bitki daf na raw ba ma tegu di freestyle papa bu ko raw yaa ngi dégg samay solo gis nga boy maa koy arnaw samay freestyle gis nga kii boy mi may filmé improvisé teg di temps bi borom maa ngi mel ni jinne maa ngi dóor boy freestyle di ko samay loxo yaa ngi raf taxaw ba tey bro di nga loxo yaa ngi dem freestyle bro bés si gën a tettaw improvisé teg di temps bi baa ma jox la tettaw no bu ma improvisé baa ma tawal sama élan bi yaa ngi dégg boy bi dafay dem dem ba di raam no, como sou rei de jogar no moço que tá bravo, this way you take it now. Sometimes in the backend, big nigga, they go loud. Rapping in the ground, pray the more chill me, nah. Now we am ben boy, then we get kill man boy. Then you go to the rap, busy go to the rap side, and the life you have to go to the fuck with extra threats and rap. This is the moment the best, go you with the giant, go to the dogs and empty. The break my Dixie boy, but get to my control, the rap to Dixie boy. The guy I am to roll with this your long family. Nigga boy city, tay ma boy di la putti, di la wulli, di la ndulli boy ayo tutti. Nigga danga gemli, kepal microphone bi bandi MC di la gondi, amo fitni. Dem ko abu, wame technical ci beure tay nga abu fi, wame technical ci motherfucker tay nga abu fi. Bo wame technical ci ki la boy am kana, wame technical ci tay ma japp dadi kana hey, su buri lay japp wulli yow, wame technical ci lo may xolé ak ya wulli yow. Japp di la dundi boy bi defa Jimmy boy, rap jump on top. Yeah, Jimmy boy, follow me, my Jimmy. Why me technical to kill underground state? Boy, me jump on jump on the seat. Why me technical to do the daddy? Why me technical to motherfucker dog? Boy, me never I core. Why me technical to cake? I got that core, motherfucker. Why? My me technical. See me not farmer, I'm ala tama, you talk about me, mommy hella, all mommy jella, society, but the deuxième fois, je dis my pote, quoi, MC Ada, Andy Mere, Makata, Hubert Bakar, Hubert Ferry, film de fer, Masala, my tego, Tomo, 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 Mother Boy, keep up, but the way you the one thing that they get the one was someone in the car, and I got my party, I go go, my wife, I go go, the guy who made the cool little big mama we know boy tell it like a come knock your ass and piece of mama taku boy the do it taku el taku do it taku nigga you put like put nigga kill and keep a kill boy we never kill a key man a king Mangi town with you. Damn. Mangi tambali. Rock gis nga boo dem man yo ti tambali. Wi me la may teg da ma jox da ko tambale. Mami la may teg lo fi jaade di nga lambale. Wi me la may teg gis nga ben karaw do ma la te karaw. Wi me mo koy gën teg gis nga ben sen yaa ngi sen fatal. Li du fi sen na ñoo de win bang bang. Wi me la may teg gis nga sama kuru raba yak yow sa kuru do la gis kuru gis nga do ma kuru. Wi me la may gën teg gis nga da gis skill. Mami la may teg gis nga bo de dugg skill. Mami la may teg gis nga dem ba nangu sin. Bu doon la te fali ne ko ngoñangi. Def la xade gis nga bo de ni nga ngoñangi. Dala la sa xel ndax mënoo dëpp sa bopp. Du ma yow do man tam maa yow mënuñu bokk. Improvisé cak ci temps bi def nga noir blanc. Dugg si man maa lay mas ba nga dégg sa courant bala. Maa la mën fekk boo bëggee boo yoon jotee. Fii sàcc wane yaa ngi dégg bépp côté bu ma jàpp cristal la yàpp dégg nu mu lay nokkee yaa ngi dégg samay impro. Ki mooy le pro maa lay jàpp si mag la booy mel ni Marlboro. Dugg si man yow di nga si booy di nga Marlboro. Maa lay jàpp yëngal tim la di la saw improvisé cak ci temps bi gis nga lépp dafay law ne nga déedéet. Dugg si man pro day nga déedéet. Yaa ngi dégg booy bi maa lay jox benn déggee. Maa lay jàpp rulle la benn déggee. bang rub that on the yo I say jeez
What's up? Hey. Yo, non ko nakkee pré bi tour yow yaa deuxième. Freestyle bi teg boy yow daara nga ko deuxième. Freestyle bi teg boy yow sax nga fege eh. Yaa ngi mel ne ball xoolal boy ni ma lay jëlee. Ni ma lay jongale maanaam ni ma lay jongale. Freestyle bi teg ni ma la xeeb tuddee xale eh. Nga sama doom man sa papa laa. Freestyle bi teg naa dama mel ni lekk chocolat. Ndax di ko gis naa fi yow TikTok. Sama dara ci kam eh. Demal nga toog toog mel ni sama pësi. What's up di bi du ko wëri. Da ngay door ma jàpp maanaam da koy jëli ay freestyle bi teg maa ngi fly mel ni Jelly. man de bëgg sama tàmbali billahi tàmbali dama bëgg bëgg bu dee ma tàgg mooy sa tàmbali nga gaay nga ay ah sama benn pro mu ñëw benn bés nga ne ay ah nga nga koy tegee nokki du na ka mu ra mais da nga ëppal yow da nga ko gën wallahi gën man dum lay jëppal yaa ngi mel gu jëppal musal fi waay nga def naa ko man dum lay tulli sa xuuri koy dam ngay tulli ah yaa ngi mel lu njulli ah tey naa la gaañ ba nga sëg ñaare naa ko tulli gaañ ah man la solution man dama tàng tàng gis nga nu koy tegee xool dafa tàng tàng football léegi nga tiit bandi ella dafa bés lak yéen nga xóor nii bu dee day xasan dama ci xale ñu waxal sa xóor yi ci suuri gu mel ni keel bu faram fàcce noko naa la nigal booy xam nga naa la ndokkati sa kalson dafa ñuuxu acca di ko jokkati def si bàyyi nees def si tuuti booy petit pois jarul ma lay bëse parce que yow da ngaa petit pois li ñuy gën di graaw ma la jàpp di la booy aw bis am na benn cere flow di ko teg de nigas xam nga nigas sama ceen ni yaa ngi takk benn seeni nii fatal yaa ma dundal noonu xam nga nigas booy dama fatal li muy gën di graaw yaa di booy yow rek tan damay jox ceeli ni ko cokkutaan ni ko booy xam nga ni nga di sa tumuranke rami de moo tax dama war a laajte au lieu de ma dóor la pratique yaa ngi bëgg a saw ci teen ba tey ma dugg sa bracket nga war ma say fay ma foog la bay bay taxi yi ma daan jaay wuti ko fi ba ngaa jaay sa xel bi dafa jur ba wax fekk ni ci ñu fees ñu demawul kenn xoolul pàtto ndool ndool xees bi nga jàppoon nga mel nii bu ko bàyyi benn yoon day seen sa bopp wëral ki nga bokkal benn yoon sa bàyyi bàyyi sa maam la ki jub te gis bi jaam la ki gàddu paaka jum la si la bu kenn sa noon la yokkal gis-gis moo du fekk këriñ bi xam nga fett dam la bëgg a tëj jàmm yokkal jub te bu ko jéem wala moo kay boy bu ko di ruba te nga am fi métier teewal sa bi bala sànni peel ba nanoo toog boole man la yëkki nii dama yëkki nii boy di nga fii sa bul ma toppati mais boo si bind ak Brian boy man am naa coppati yaa ngi gis métan 106 dama lay multiplier 100 non 106 dégg naa si rab bi boy yow fi te teg ko ma si bit baas acca boy yow teg ko dama lay rab di la def ay texte la yola bas tu kaare nga
koy naan si asamaan doomu taw waay tuddee naa la kenn mbaya dafa toogi waay fala dëgg démb géej waay ne réew mi neex bay fàcc yële doy man rab aw ma si waay yàgg ko fa DG boo xam nga ni mu aayee am naa kat jabar lu ma neex way laay aayee gis nga dafa aay xam ngeen bëri bu koy bolee dama dégg tàng rab bële DG da lay kale kon nga tàng lool ngir yàlla bàyyil lii yàgg na saf théâtre bàyyil lii mel ne comédien gis ngeen ni ma comédien man dama dégg tàng DG rab bi li ma si échec ragal maa leen jàpp bëre ba leen jàpp jabax xal dama tàng jënd xal man de booy dooma laal ni crise bi mi teg da nga meri jëg may laal ni astafurlah non li may def sana astafurlah crise bi mi teg ngay takk na astafurlah rab di ko teg ni yaa ngi jàpp seeni yow de nga ci teg booy ñaa la seeni crise bi mi teg ni yaa ngi sol ay kàllatim xanaa xool ma foog la sax ma sikkim rab di ko teg ay man la sax tim rab di ko teg yow de booy da nga dégg laa ne ay yow di ko jógee ci rab di nga découragé ñëw si watkat bi maanaam booy di nga découragé sa dégg rap maa ngi lay dégg ngay wane teggin ñàkk teggin waxul non du sa boss si game bi everybody what's up damay teg ñëpp di ma fil du sa boss damay tàngal bi jox ma sa bët ma teg dégg si tàngal bi du sa boss si game bi non rap bi kenn du ko tàngal maa koy tàngal dafa neex yow la raboo nii du sa boss wan ma yar ak teggin kay ma foog la nii mooy ba nga simbi sax ma du ma si perte non non may dafa leer du sa boss si game bi dina la everybody may tàngal dafa leer ni non improve damay wane li ma mënee rek bis non dafa leer ma nekk du sa boss si game bi foog ngeen tàngal noonu yéen fu ma jaar ba jàll nee na dara du dees ndax dama man li may def dama man li may def maa di gën fu ma saxaar ba tàgg nee na safar du fay ndax tool yi doo nga fay des tool yi doo nga fay des yow laa après yow laa tiit ko comme buñ la joxoo ñee fexeel ba nangu mérito man du ma toog ndax gis naa ndax def foog def jëli ko comme pour ma pare foog dem dégg naa ko korigo ay xale ma yoon ma toog damay dem déggal ma ko ci sama yoon du ma jam du ma coow damay toog door super sang sapa door ñay mu door ci biir boor nga laaj ci door ku lay support ba dee ci boor man dama fës leer bi laa du ma toog dama sës foog énergie bi dem force du ma bëgg a jëriñ ñoo mais ne du ma sa baam man ci ferme dama romb dafa du ma sa baam bëri ko ci mbata nekk si ne du ma sa raam waxam jolof bi ñu dugg laa du la sa raam loolu ma la ci kaay du ma ne kaariste sa kaariste ne élève si dem kaariste dama ngeen dee di ko duñ ko arrêté ko na arrêté ngi dem dugg ñu amet aru bariya ana va avance ba diggante ba arrière kàcci ko mi da lay talaat mi gën a graaw boobi kaana la du xalaat kapoor pour la digga sa kapoor mi gën a graaw improvise booyo sax kapoor yaa ngi dégg boobi digga dafay rab rek mi gën a graaw ku dàq xeex man dafay rag rek door la ku nga kaaw mi gën a graaw yaa ngi tuub men saw Rimi
Voilà, il va. Non le demee ki ñi gagné démérité wul li ki gagné tamit encore di jégaluwaat ñëpp tam di jégaluwaat waa koñ bi ci dérangement bi et tout voilà képp ku nga xamante ne wàccee nañ la ak ki nga xamante ne moo ko jël voilà di xam ngeen xam ne lii foo la rek quoi amul benn affaire bu garaaw fii nii foo la woon you know maa ngi jégaluwaat gars yi. kon sama gars dafa mel ni résultat yi génn na de ana ñaan ak 106 ana ñaan ak Moïse MC non te waaye bañ leen loolu finalement jury bi ñu ngi ki mu tànn moo jël final cypher bi Moïse MC Gangnam Squad, resign. DJ after hip hop, public bay after hip hop. Una ni ko din tomorrow, so can I don't hip hop.